voilà ñu ngi fii ci kër El Prési borom Kër Massar kii mooy borom Kër Massar. ñun bokk moom ñu Kër Massar bi kii mooy borom Kër Massar waaye nag tey dañu am mbégte bu baax ndax lu tax mooy que nit boo ko seetsee mu gën a mu gën laa bég maanaam mu gën la yëg ne yow ñëw bi nga ñëw mu gën la ko yëg loolu mbaax la. Cheikh Oumar nag El Prési borom Kër Massar fu may dem di jouer rek fu ma mun di nekk rek fekk na ma kon su ma ko boolee ci li nga xam ne moo di le 27 décembre loolu suma devoir la su ma ko defee sama waru gaar su ma ko deful sama waru gaar ba tax na bis bi incha allah le 27 boole nañ ko ci pare waaye dinañ ko sargal ba Kër Massar yëpp wala autorité yi toog bool nekk Kër Massar yëpp xam ne kii mooy kan parce que ndaw la boo xam ne vraiment am na taxawaay bu am solo ci biir département bi te loolu dina ci jaajëf bu baax mais ana lan ngay wax ci li nga xam ne waaw man dama siy kontaan bu baax a baax bigal maag moom mun naa ne du tey te aussi nit ku ma bëgg la nit ku ma fonk la nit ku ma teg foo xamante ni sax amaana mun naa ne yegguma fa te moom dafa di sama waay nekk nit ku baax nekk artiste boo xamante ni mën lu muy def keroog dama déglu musique am woo ko ba mu ñëw mu pare ma woo ko ba mu ñëw ma ne ko musique bi ngay def nii baadoo la du ko déglu te yàlla xam na ni lu muy def mën na ko bëgg na ko yéen tamit ma leen di ñaan ngeen ñëw. jox cëliko mooy li nga moom suuf sambo de la muta ngir li la war wàcc la